asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokk yu nekk fi ñëpp te di leen siyaare bu baax a baax di jégalu bu baax a baax ci géej gi tàbb gi di leen balu àq bu baax ci julli gi di leen balu àq di ñaan yàlla suñu borom mu boole ñu baal te nangu jaamu yàlla yëpp ak bis yu tedd yi nga xam ne gën nañ ko muy bisu fukki fan yi njëkk ci weeru Sulhijja yàlla ñu yàlla nangul liñ ci def lépp barkeb Seexul Xadim di leen baalu ak xayit bu baax a baax xanaa di fàttali suñu bopp rek xam nga ndegam diina ji moom diina yi laabire la laabirante na ak yu ni mel kon nit ki wërta dencal dara ci ak mbokkam loo xam ne ak laabire la loo xam ni waru ko loo xam ni jàpp na ne bu ko waxee mu jariñ ko moo tax daal xam naa ni rawatina sax suñu mbokk murid yi nga xam ni ñoo jëli seen mbir jox ko sëriñ bi fii jamono ji toll fi àdduna bi toll fii réew mi toll muy Sénégal daal xam naa ni ñun moom war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax a baax war nañoo xoolaat suñu bopp baax a baax xoolaat bu baax it suñu doxin ndax nit ku ne war ngaa mën a jiima xisaab sa bopp mooy xool sa doxinu bopp ba xam yoon wii nga jaar nii mooy yoon wi baax dëgg-dëgg ndax sëriñ bi yoonam wii nga xam ne moom lañu teg te mooy at tarixatul muridiya muy loo xam ni génnul fi yàlla bëgg ku fa nekk te loolu la digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne waa naa sa siraatil mustaqima mooy yoonam boobu nga xam ne mooy yoon wu jub bi te leer te baax te yoonu ñett yi rek tënk ko muy al imaanu bi tawhid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawuf yoon woowu nag Sëñ Tuubaa waxoon na ni maanaam képp koo xam ne teg nga fa sa tànk rek te tegguwoo ko maanaam yaa ngi ànd ak moom te boo ko wàccut di nga agsi ci moom jamono bii ñu nekk nag yàlla nañ ci yàlla musal am na loo xam ni ñëw na ci jamono man ma wax ni sax loolu daa bokk ci nooni sëriñ bi maanaam yi nga xam ne seytaane da koy jëfandikoo ngir dox suñu digganteeg yàlla li yàlla bëgg te mooy su ma waxee loolu mooy li dox suñu digganteeg li Sëñ Tuubaa bëgg ci ñun te loolu mooy mbirum politique bi nag moom sëriñ bi aw yoonam moom loolu da ko cee mosa moytuloo aw nitam muy li jëm ci ay nguur ak ay état mbiri àdduna gi mel noonu da leen ko musa moytuloo da ko musa seexlu da ko musa moytuloo aw nitam moo tax daan ngeen dégg sax ca bu yàgg niw mu wér na waaye ca bu gën a yàgg ñu daan wax naan ñu politique moom sëriñ bi nee na néew ma sëriñ bee ko wax waaye sëriñ bi nee na politique baa gi mooy bodullaahi taa gi mooy tarku salaati laam gi mooy laxnatullaahi kaaf gi mooy kufru billaahi maam di ko tekkee noo xam ne daal nga xam ne ku juddu li ma bëgg a wax foofu mooy ku juddu ci murit gi rek maanaam daanaka bañ politique moom da nga koo màggaale léegi nag jamono dem nañ ba jamono dikk xëy na am ñoo xam ni bëgg nañ jàpp nañ ni léegi mbir yi moom war nañ cee mën a am doxe xalaat war nañ ko mën a organiser war nañu gën a mën a nangam ba loola nag xalaat yu mel noonu jéggi dayoo xalaat ci Occident yi not suñuy not waxyu bi su ma nee waxyu bi mooy diine ji
xam nga diine ji moom wax yu moo koy doxal wax yu mooy doxal diine ji politique ay xalaat moo koy doxal léegi nag xalaatu politique yi dafa dem ba not diine ji nga xam nit ñi moom diine dañ koo teg fële léegi maanaam politique rek jàpp na ne léegi li war a réglé àdduna bi politique kase la kenn néewul politique baax na waaye politique daa war a topp ci ginnaaw diine loolu mooy li baax waaye diine moom saa bu toppee ci ginnaaw politique maanaam loolu moom fa la ak mon yem léegi nag nit ñi loolu lañ def nit ñi politique ak politiciens yi lañ jiital ci seen diine loolu mooy dëgg maanaam loolu li la koy xamal mooy seen leader politique wala seen parti politique nangam ak nangam lu mu mën a def ak lu mu mën a wax doonte lii seen diine da ko aaye wala seen nit diine dañ ko aaye danañ xool nuñ ko layee la ci diine nuñ ko wutale aw lay ci diine contraire bi ñu def noonu maanaam danañ xool nuñ ko wutal lay aw lay ci diine ndey xam ne léegi politique mooy diine ji mooy dikk di wutal lay politique loolu moom mooy lu bon politique kay daa waroon dikk nekk ci ginnaaw diine ji waaye léegi moo tax ma ne léegi day mel ne politique bi ak politiciens yi lañ jiital ci mbiri diine yi ak yu ni mel loolu nag nekk loo xam ne xalaati jamono ak saytaane di rafetal lu rafetul wa zayyana lahumu shaytaan amalum maanaam saytaane day rafetal lu rafetul maanaam day xool loo xam ne lii rafetul de waaye dana fexe ba rafetal ko dana fexe ba def ko ci xel nit ñi ne lii moo yenu maanaa fekk li may wax rek wax yu bokkut ak ay xalaat dama ci joxe exemple yenn saa yi naan nit ki bu fekkee mënta jàpp ñu ne ko tiimal te jàpp ndox a koy def tiim suuf a koy def am day mel ni fekk naan la setalal soo mënta setal ñu ne la demal tiim te tiim day mel ni boo ko defee dalay taqal ndax suuf la loolu du xel maanaam loolu boo ko doon xalaat ci sa xel ni la da nga naan ku mënta jàpp te jàpp di setal waaw ku mënta jàpp lan moo tax ñu naan ko tiimal te tiim suuf di ko def te suuf di taqal waaw ndax taqal ak setal mën naa ànd maanaam loolu yow ci sa xel boo doon jëfandikoo sa xel da nga naan lii mënta nekk kon moo tax ma ne diine ji ay wax yu moo koy doxal maanaam ay texte la ay ndigal moo koy doxal ay ordre waaye du ay xalaat ji nag dem na ba yàq lu bëri ba muud lu bëri xalaati kase yi dem na ba yàq lu bëri ba muud lu bëri ba dox suñu digganteeg lu bëri li alxuraan naan innal muluuka izaa daxalu qaryatan afsaduhaa wa ja'aluu izzata ahlihaa azillatan maanaam mbiri nguur moom saa bu duggee ci dëkk yu tedd yi wala politique dëkk yu tedd yi nangam rek da koy yàq maanaam ñun loolu moo ñu dal léegi maanaam gis nañ ni mbooleem jamaa yi nekk ci àdduna bi yëpp jamaatu islami yeeg ak réew yeeg yu ni mel gis nañ ni wala ak mbooleem xilaafa yu mus jaar ci islam ba ca politique duggee da ko yàq daf ko yàq communauté murid bokk na ci benn yi wala yu néew yi mucc ci loolu da ngay gis sax mbooloo yu mujj judd nii ci yu bëree bëri ba ñuy soog a tàmbali diine dong moo ko la woon waaye bi ñu demee ba ay at ñaari at ñetti at ñeenti at rek diine maanaam politique dugg ca gis ngeen dafa commencé am jafe-jafe lu mel ne ay ixwaan ak yeneen yoo xam ne daanaka léegi gis nga mi ngi noonu ndax politique yàq na ko gën a mel ñu nag bokk nañ ci mbooloo yi yàgg waxuma la sax suñ ba mu fa jógee ba léegi ma dugg téeméeraat ñu nekk ci système boo xam ne maanaam système mu ndigal la ñuy doxee maanaam baatu ndigal sax mooy gën a mooy slogan bi ñu ëpp lu ñu jëfandikoo gis nañ ni loolu ñoŋal na yoon wi sàmm ko ci am jàmm sàmm ko ci bëggante sàmm ko ci solidarité sàmm ko ci réalité yu bëree bëri da ngay gis ni baatu ndigal boobu moo ko kii waaye bi demee nag ba politique commencé ñëw nag da ngay gis ni yu bëree bëri mi ngi commencé rot benn par benn mbokk yi nag kenn ku ne toog xool yoonu murit bi li ko politique yàqal ak li ko politique defal ñu xool bu ci ëpp ak ñu xool xalaat suñu xel maanaam buñ ko toppee fan la ñu jëm buñ toppee politique bi fan la ñu jëm fan la ñu mën a jëmee te pourtant ñun sëriñ bi lam ñu digaloon mooy àdduna defarug àdduna boo xam ne day yóbbaale defarug ëllëg maanaam àdduna ak àllaaxira rek mënuñoo taxale ko xalaatu politique bi moom dañ ne la ñoom àdduna rek am ñoo xam ne moom dañ ne la àllaaxira rek sëriñ bi nag dikk indi système boo xam ne day boole àdduna ak àllaaxira ñun ñoo ko fa ñukk dem di seet leneen waaye nit yàgg naa bañ lu mu bëgg nit yàgg naa bañ lu koy jariñ maanaam loolu moom ci daa mel ni cosaanal doomu aadama la
maanaam nit yàgg naa bañ lu koy jëriñ waaye bëgg lu koy lor suñu maam Adama ba ko yàlla dugalee àjjana gis nga ñàkk laal garab ga loolu moo ko doon jëriñ waaye laal ga di ko lool te da ko def loolu nag am na ay leçons yu ñu ci war a mën a jël ci politique bi ak ni ñuy doxee maanaam ci Touba ak furu Touba maanaam murid ji niñ sooboo ci mbirum politique mi nga xam dem nañ ci ba politique bi lañ yaakaar ni moo war a defal seen tey ak seen ëllëg nga xam ni moom lañ jàpp ni maanaam baax ci la nekk lépp ci la nekk te te même bu dul loola àdduna xam nga ni du fuy jàkk àdduna damay wax ni politique bi li système politique bi li tax baaxul nga xam ni mbirum jikko da koy teg ne du ko jàngalee yu ni mel maanaam buñ doxoon ci réew mi di jëm kanam buñ doxee am at wala ñaari at état yu bees nekk feek yu ni mel da ngay gis ni nit ki bu fekkee day ab xaalisam mi am maanaam koppar yi mi am day yokk da ngay gis ni ay bëgg-bëggam day yokk est-ce que kon kooku lim bëgg maanaam ca dëgg-dëgg mbiram mi ngi defaru ndax àdduna loo gën a dem maanaam say itte day yokk doonte sa bëgg-bëgg day am kon léegi day mel ni buñ doxee ba année bi ñëw maanaam yow année bi nga jugee ñoo yem ci yow ndax yow li ngay am mi ngi yokk mais bëgg-bëgg yi yokk moo tax ay am bi du feeñ moo tax àdduna du kër gu jàkk àdduna du fuy jàkk maanaam ku jàpp ne àdduna fuy jag rek wala fuy dem ba neex la yaa ngi nag sa bopp àdduna kër du la koo xam ne suñu borom moo ko wax ci Alxuraan maanaam àdduna yàlla moo programme àdduna nekk kër guy jag àdduna da ngay doylu di muñ muy neex ak muy naqari àdduna noonu la ko yàlla bindee waaye àdduna du luy naqaree dem moom waaye du luy neexee demit kon ku jàpp ne am na ñenn ñu ñëw wala système bu ñëw bu mën a régler mbirum àdduna mi ak ca na nga koy gisee yaa ngi nax sa bopp moo tax ma ne jot na sëkk nag ñun ñu war a delluwaat ci li ñu Sëñ Tuubaa jàngaloon mooy alxanaaxa mooy doylu mooy liñ am ñu jàpp ci te politique gu xidma bi nga xamee ne si nii moom la ñu defaloon te mooy ñu ciy war a maanaam régler suñu mbir ak di ci defar suñu dëkk ak di ci réaliser suñu bëgg-bëgg moo xam liñ bëgg ci dëkk beeg moo xam wàllu ndox ak wàllu nangam lépp dañoo jàngaloon nañu bu ngeen ko bëggee def dee leen ko defee ci seen dërëm yi ak seen ñaar dërëm di ko dajale ba loolu ma sax ngeen maanaam régler ci seen problème ndax bu ngeen ko defut dañ leen di jàpp waaw ñeneen ñoo leen koy defal te ku la mënal sañal la ku la abali gët fu ko neex ngay xool loolu nag jàpp naa ne jot na sëkk ñu bàyyi ko xel maanaam suñ bi politique bi mi ngi yàq suñu diine mi ngi yàq suñu diggante ak suñu kilifa te kilifteef moom ñun dong ñoo ko dese ci àdduna maanaam communauté murid dong moo ko dese loolu nag ñëpp danañ ko jéem a xeex man damaa jàpp ne sax maanaam mbirum politique mi ak politiciens ñooy dajaal maanaam gis nga dajaal li muy yàq ci kaw suuf ak niñ koy expliquer ak niñ ñu koy jàngalee maanaam boo ko xoolee boo ko comparé ak li politiciens yi def maanaam benn lañ dara tàqalewu leen benn lañ man jàpp naa ne moo tax ma ne politique bii moom am ci réew mi nii am ci réewum Sénégal mi moom noonu bu sëriñ bi la maanaam bokk na ci seytaane jëfandikoo ngir dox ngir yàqal ko moo tax man jàpp naa ne war nañ ko gën a moytu bu baax a baax waaw politique boo xam ne mi ngi yàq sa diggante ak say kilifa mi ngi yàq sa diine mi ngi yàq sa taalibe yooyu boo ko jëlee ci sa bopp lu fi des ak murit boo ci dindee sa diggante ak say kilifa li ci Sëñ Tuubaa wax diñi sa taalibe lu fay des maanaam lu fa des de moom yëfar bu dikkee ngeen mën koo bokk ndax doo ko cëppale mooy lu amul njëriñ kon jàpp naa ne daal war nañoo xoolaat suñu bopp nag fii jamono tool war nañoo xoolaat suñu bopp ndax politique bi daal noonu nañu 24 heures sur 24 at ba at mi jël si juróomi at fukki at ñaar fukki at politique bi suba ak ngoon politique bi te lépp politique bi kat kenn du ci xool maanaam yow nooy avancé wala yu ne mel waaye kenn ku ne da ngay xool nooy far nooy jëlee ñee teg leen ci kaw ñee maanaam farfarloo rek ñii am nañ ndam ñii am nañ defet maanaam daal ñun il sax ñu xool na lan mooy suñu intérêt ci politique bi ñu jéem koo conseiller jéem koo wax ci ak maanu ci ak nangam waaye farfarloo rek saaga kii faral kii def na lii
te ña ngay wax ni ñooy def lii di ko di jël ñi di leen teg ci kaw ñee nga leen teg ci kaw ñoom ña ngay ñoom lépp looy am ci àdduna ñoom ñoo ko bële maanaam ñoom yow li ngay xeex bu sottee ñoom ñooy jëm kanam yow nga taxaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.